ngir yaatal ak kenn ku ci nekk mu jox la cër bi nga ci am. xam ngeen ne sëriñ Bachiru Mbàkke Poroxaan mii ku xool toogaayam bi xam ne mënu ko, waaye nag liggéeyub sëñ Tuubaa moo ko ko jaral. ba comité bi tàmbalee ak léegi it sëriñ Muntaxa boole woon ko ak Cheikh Mahamadul Bachir amut benn yoon bu mu mas a joxe ngànt. loolu nag te moom la way juróom woo waxoon rek ci lay dund, mooy sama kilifa dama koy bàyyee sama bopp bàyyee ko boppam. moo tax sëriñ Basiiru na ko doo ci mën a ñàkk yëkkati ay kàddu jëkk may wax, kon sëñ bi loolu rek moo la ci dal. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبي الكريم سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. bokk yi ñuy déglu bokki taalibe yi noo ngi am mbégte waxtu wu ne ak saa su ne di jéem a déglu ndigal ak jëfe ndigal, lu mu diis diis ak lu metti metti ak luñ ko waajadi loolu mooy sunu jotaay bi tey. liñ koy tàmbalee nag mooy rek nun ginnaaw li ngeen di wax jaam-jaamaat lanu, sëñ bi moom lanu sëñ booleel. jotaay bi mooy ci sunu sëñ Muntaxa, kon nag nuyoo yeeg siyaare yeeg ñaan yeeg lépp teg nañ ko ci loxoom. ginnaaw ba nag lii suñ bokki bopp yi ak bokki taalibe yi nga xam ne teew nañu fi. suñu wax nag du ci gudd ndax nun yare woon nu ko, déglu ndigal jëfe ko rek ci la nu yare. sant nañ yàlla nag ndax liñ fi dégg lépp ci loolu la jëm génn ko. fas yéene takku, fas yéene góorgóorlu, fas yéene doon ay gor, ndax ni ko sëñ bi daan waxee rek nun lépp loo xam ne am nañ ko, juddu mayenu ko, wërsëg mayenu ko, ab liggéey mayenu ko, sëñ Tuubaa ko liggéey sedd mu ci. kon nag kooku ku koy liggéeyal mbaa lu jëm ci moom mbaa lu ñu ko tudde buñ ko waxee rek moo des gor, war ngaa laxasaay def ci loo mun ak ci loo mun, ndax kat lim la defal mënoo ko woon am mukk sa giirug dund, say bokk yi mënuñ ko woon am seen giirug dund. te liñ fi dégg lépp ci loolu la jëm. kon nag noo ngi soññi suñu bopp di leen soññi te xool ci moom mii, ndax ni ko sëñ Fall waxee léegi yàlla def na ci nekku Mouhamadou Lamine Bara lan sëñ Muntaxa boole woon ma ne ci ginnaaw boobu ba léegi li nu yare moom la nekkee ak moom. loolu mooy li sunu bàyyi xamoon sunu maam xamu ko, yow moom la nekkee ak moom. ku nu gis bàyyi boobu lu la neex jàppe nu ko, waaye ci loolu rek lan ne ndax moom mënta tari lu mu jàngut. kon nag loolu noonu la ci leen ne buñ sañoon nit sunu njaboot ci lañ leen nekk loo, waaye buñ sañoon taalib yëpp nekk ci, nga xam nañu mooy suñu njëriñ. te wallaahi alazim li ñu yéene suñu bopp loolu la ñu yéene, ndax noo bokk sëñ Tuubaa noo bokk yaakaari ëllëg. kon nag ñu gën a góorgóorlu ba bis bii ñu def ni ñoom ñii sëñ Muntaxa ak moom ñii at mu ne xam ngeen ni gis nga li ngeen fi lim bokkut ak li ñu def daaw, ëpp na ko fuuf. kon nag ñun ñëpp kenn ku ne la nga tolloon man ko na nga ko def, boo ko daan def na nga ko yokk ren ji te jëmmi yàlla rek tax ak jëmmi sëñ Tuubaa. kon nag noo ngi ñaan yàlla yàggal leen fi te yàlla yóbbu nu ci ak jàmm, te li nu yéene wax ko yàlla kàttanal nu ban man ko ni ñu ko waxee te yàlla yàggal leen fi ñoom itam. yàlla dimbali leen taxawu nu ba dara bañ a dox suñu diggante ak sëñ Tuubaa. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. you